baatu istiqaama nag mooy baat bi nga xam ni dina def nu koy ñaanloo ihdina siraatal mustaqima la wax. istiqaama nag bu ñu ko waxee baat la boo xam ne mboolem jikko yu rafet yi rek dafay tënku ci moom muy matuk équilibré ci kaw nag yéeni topp ndigalul yàlla ak yéeni roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. képp koo xam ni équilibré googu ñu wax ci jikko yi def na ko te mooy yamale équilibré wu ci xikma mooy xam-xam nga am xikma boo xam ni sa xel day équilibré wu doo xalaat rek di terroriste doo ko jëfee waaye it nga équilibré wu ci xol te mooy safar su bëgg ak bañ lépp nga nattale ko ba mu tegu ci yoon bu mu war a tegu nga def ko nag ngir topp ndigalu yàlla ak yéene yonente bi alayhi salaatu wasalaam. loolu mooy al istiqaama ak sax ca dàkk ci yoon te bañ a taxaw bañ a jëng ku ko def ko ne nag yàlla dana la féetewoo yàlla dana la accueillir dana la gàttandu dalal la noppal la bégal la ci aljanna ëllëg ak gis jëmam ju tedd ja ci àlaxira. fii ci àdduna yi yàlla dana la fi may ak xam ko ak ngërëmam. yàlla nag dig na képp ku sax ci ak njub dina nga am lépp loo doon bëgg lu say bakkan di xalaat rek dina ko am. te li gën a tedd ci lu bakkan di bëgg nag mooy xool jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala ëllëg. maanaam fastaqim kama amarta jooju bu fekkee dégg nga ko ak maanaam inna alladina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu bu fekkee dégg nga dara ci aaya boobu de dégg dara it ci xaddis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni xóot di moo bi jaawloo moo ki mbokkam te wax ji ci biir saaru xóot mooy fastaqim kama amarta na nga jub niñ la ko digale. aaya boobu bi mu wàcc yonent bi dafa wax ni sammiru wagasu leen te wagasu kenn gistu ko muy ree fenn ci beneen béréb. mu wax ni saa boo déggee dara ci maanaam aaya mu de da nga dégg li tax ñu tënk al istiqaama ci ni mooy yéene topp ndigal yi ngir jëm yàlla ndigal yàlla yi ak yéene roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sax ca dàkk. fekk dégg nga dara ci maanaam aaya bi da nga dégg maanaam mi tax ñu tënk istiqaama ci ni mooy topp ndigal yàlla yi ak roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ndax daal ci borom xam ne dañoo wax ne dañoo gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw ginnaaw bu mu fi jógee kooka laaj ko lan mooy maanaam xadis bi mu wax ne sammiru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam won ko benn aaya alxuraan bi wax ne wa abud rabbaka hattaa ya'tiyaka yaqiin leeral ko maanaam mu dégg kon li tax yonente bi di wax ne sayyabatni Huudun wa axawaatuha. suñu borom li wax ne inna alladina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu day tegtale ni istiqaama te mooy équilibré wu bu nit mën a équilibré wu ci ñett yooyu moo waxoon mooy am équilibré ci xikma am ko ci force bëggam ak bañam équilibré wu ci xel équilibré wu ci force bëggam ak bañam lu ko nit def bu fekkee ak ngëm lalu ko tagg wii suñu borom def ci alxuraan moom bokk gu ci moom kooku ndax tegul fondation bay tabax ci kawam. kon baatu istiqaama mooy li gën a dajale maanaay yiw yi ci benn baat dajale bu ko ñu ko dajale waaye istiqaama du mat ci nit mukk ci lu dul muy dëddu lu dul yoon yàlla yoon wu koy jëmale ci yàlla ndax lu dul yàlla du yoon wu koy jëmale ci moom rek amul njëriñ yàlla rek ndax lu dul yàlla du yoon wu lay jëmale ci moom rek ci mbiri àdduna yi benn mu doon lu ñu araamal boo ko defee mu lor la mbaa mu doon lu ñu daganal loo xamante ne day gàllankoor sa dox su ngeen teg suñu borom lu ci dul lu toll ni li ab tukkat di yóbbuloo ci àdduna daal boo ko jëlee benn mu doon lu ñu araamal mbaa mu doon loo xam ni daf lay gàllankoor kon nit ki ci àdduna ci wut lu toll li mu yóbbuloo jëm ci yàlla. wastaytukum yaa man ta'allaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mushtabih. dafa wax ni yéen ñi aju ci man dénk naa leen ngir jëm yàlla ci biir ak biti na ngeen di bàyyi lépp lu araam ak lépp luñ sib ngir jëmi seen borom.